tax yàlla wàccee diine lu tax est-ce que dafa jaadu woon yàlla wàcceel ñu diine wala est-ce que c'est nécessaire yàlla wàcceel ñu diine li tax yàlla indi diine foofu nit di commencer xalaatam ci ngay dem ba gis ni heureusement bi yàlla indee diine pas pour ñu dem àjjana ak safara mais pour ñu nekk nit ndekete bu ñu amul woon diine duñu nekk nit damaa jëlale dem àjjana ak yooyu jaamu yàlla ak yooyu waaye diine mooy tax ñu nekk nit ñu normal di dund ci société dund comme ay être humain ba ñu dund comme ay rab. te nekk nit mooy finalité bi. mooy finalité bi. moo tax kon heureusement bi ñu yàlla indilee diine parce que bu ñu doon diine ay rab la ñuy doon. dëgg la wallaahi. ay rab la ñuy doon yu dox du ñu xam dara. dëgg la. dañuy rajax ñoo bëy ak mbëtt yi ñoo yem rek. mais heureusement kon ndekete diine bi loolu la. mais lan mooy diine nga ni léegi lan mooy diine est-ce que diine mooy gëm yàlla est-ce que mooy diine di julleek di woor walla diine question de sagesse la conscience la conscience bu positif la conscience bu ànd ak sagesse la boo xam ne mooy indi comportement bu positif bu humain bu am grandeur ndax diine pour yëkkati ñu ci beneen niveau bu gën a kawera pour que ñu am ay comportement ak ay jikko yu kawe yu rafet effectivement moom la yàlla wax yonent bi ni ko sawaay dëgg yow daal yaa rafet ay jikko yaa kawe ay jikko léegi kon jikko yooyu li ñu koy jox ndekete diine moom moo ñu koy mën a permettre parce que ñu jële ko ci yàlla li ci des yëpp élément la yoo xamante ni si mooy compléter relation bi ngay amanteeg sa borom. waaye tamit buntu la bi nga xam ne moo lay permettre nga mën a am communication nga mën a am communion ak yàlla. julli ci la bokk woor ci la bokk zakat ci la bokk yooyu dafay purifier sa âme dafay raxas sa ruux pour nga mën a am communion ak yàlla. ay julleek ay woor ak ay zakat yàlla mu ne da leen sujjóot ndax ngeen jege ma. su jootal leen yàlla ndax ngeen jege ko. génne leen zakat ndax ma laabal leen est-ce que dégg nga wax ji s'il te plaît génne leen zakat ndax ma laabal leen. dëgg la kon alal yi ngay génnee dafa am purification bu muy def ci sa ruux pas ci sa alal ñu bare dañuy defe ne mooy dafay laabal alal ji. non loolu ci gën a ñàkk fayda laabal alal ji mais dafay laabal sa ruux nga yëkkati ci sa alal benn cër bu ne nii moom moo ko dama koy jox jaami yàlla yi ko moom. geste boobu nga def am na jeexit bu muy def ci yow. parce que santaane yàlla yëpp pour nit ki la. pour nit ki la santaane yàlla yëpp pour nit ki la. donc nit foofu lay xalaatee. donc loolu le comment. conséquences yi mooy lan mooy on est bien heureux dañuy dund ci kaw suuf dund bu teey dund bu neex dund ci jàmm dund ci salaam kenn du sonn kenn du souffrir kenn du angoissé wu bu fekkoon ñëpp dañoo nekk ay jullit jikkoo ni yàlla bëggee kon àddina bii day nekk àjjana. mais est-ce que kon y aura l'équilibre. non ouais. y aura un équilibre spirituel. Y aura un équilibre c'est-à-dire le milliardaire et le pauvre kenn du ci triste kenn du ci angoissé wu bu boobaa. milliardaire beeg yalwaankat bi. kenn du ci angoissé wu yalwaankat bi mën a vie bu neex bien que yalwaankat la. du noog di naqarlu du toog di stressé sama ñàkk gi di sonn di souffrir du am parce que li mu bëgg lépp da koy am. te du ci sonn. ñi koy sarax si duñ ko xaar mu yalwaan ci mbedd mi biir këram lañ koy fekk joxoo ko. est-ce que bu ñëpp nekkoon ay jullit dëgg. melokaan yi yàlla bëgg am jikko yi rafet yi yoon bi yoroon kon yalwaankat du génn ci mbedd mi këram danañ ko tabaxal oto danañ ko jëndal dana dund te du génn buntu këram. est-ce que